السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أصحابه وخديمه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد برائي. mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi mu Serigne Djily TV ak ci ñaari compte TikTok yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk ak bis bu màgg bi ñu génn muy bisub tabaski, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ñu fekk ko ay at yu bare bare gën jaara fi fekkin te at mu ne ñu gën koo jekko. di naan borom bi subhaanahu wa taala ci réew mi mu sotti fi jàmm ju sax dàkk, nooyal xol yi, jubala xel yi, ba lépp li ciy féewaloo yàlla dëppale ko, yàlla def ci tawfeex, yàlla def ci ak jubo ak déggoo. yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def ci barkeb alquraanu karim. mbokk yi dañuy nemmeeku laaj yu bari muy ñëwaat ci diggante rawxaan ak xuddaam. mel na ni bari ñu koy sàkkwaat di ko donte def nañ ci ay waxtaan, moo tax nag tey jii ñu ñëwaat ci, waaye ñu far ci boole waale rek ak ruux, ndax mel na ni boone rawxaan foofu da nga tudd ruux, rawatina ñi nga xam ne ñooy liggéey ci kurus wala boog ñi nga xam ne dañuy bari liñ koy dégg te duñ ko mën a ràññee. kon mën nañoo wax ne ar ruux ak ar rawaan ak al xuddaam. ñu njëkk a leeral ci ak ruux. ar ruux moo yor dundug nit, waaye nag ar ruux am na yeneen déggin ci alxuraan, ni ko alxuraan indee bari na ci ay maana yu bari yoo xam ne ruux dina koy firi. am na wàllu gog ar ruux génn ci jafe-jafe dana ko tekki ak kàttan ak doole, ndax bi borom bi subhaanahu wa taala waxee mbokki yusuf yi wala bokk seen baay yaqub, alxuraan nettali ko fi mu waxee ne ya bunayya izhabu fataxassasu min yusuf wa axiihi wala tayasu min rawxillahi googu mën naa tekki foofu dimbal suñ boroom, mën naa tekki xettalik suñ boroom bi fatxi raa. ba tey nemmiku nañ ci alxuraan tamit ar ruux muy tekki yërmande wala bind, ndax fi borom bi subhaanahu wa taala di nettali innama almasihu isa ibnu maryam rasulullah ba ca ruuga foofi day tekki yërmande. ar ruux nemmiku nañ ci alxuraan ne am na foofu ak noflaay la fay tekki fi mu waxee ne fa ruuxun wa rayhaan, ak noflaay lay tekk foofu ak noppalu. nemmiku nañ ci alxuraan ne foofu ar ruux mën nañ caa dégg al waxyu wa nubuwa, maanaam waxyu gi ak solo fi mu waxee ne yunazzilu al malaika bir ruuxi min amri. ar ruux mën nañ ci dégg ni al iman gëm yàlla, wal hadiyu aku njub, wal burhaan aku lay wu jub, wal xikma aku xarañ. fi borom bi subhaanahu wa taala waxee ne ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyaduhum bi ruuxin minhu. ar ruux mën nañ ci dégg ci alxuraan ne malikun muqarrab aw jundun min junudillah, maanaam malaayika mu xëy ji jege borom bi subhaanahu wa taala, wala ay armée ci borom bi subhaanahu wa taala wala ay ndawam. am ñu dégg ne fi mu waxee ne
inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahri tanazzalul malaikati war ruux. foofu bari na ci borom xam-xam yi dëggale ne Jibril la alayhi salaam. am na ñu ne ruux nag maanaam sinfun min al malaika la. buñ ne sinfun min al malaika xeet lañ ci malaika yi, comme li nga dégg ni Iblis aw xeet la ci jinne. kon malaika yi mën nañoo bari ay xeet. am ñu wax ne sax ñoo gën a màgg ci malaika yi, ñoo gën a jege borom subhanahu wa taala. am ñu wax ne bindeef lañ sax yu wuteeg malaika yi. waaye almuhim ruux daal yooyu ay déggin na ci. kon ruux bi nga xam ne moom ngay gën a dégg ci buñ ko tuddee, mën nañoo wax ne nga xam ne maxluuqul xayaat muttasil bil badan, nga xam ne moo yor dunduk nit wala dunduk mbindeef, nga xam ne mbindeef la mu kéemaan ne ay bët du ko teg gët. waxtu wu duggee ci yaram moo koy jox dund ci kàttan borom bi subhanahu wa taala. kon fa huwa maxluqun yajril xayaat fi maxluqin axar. kon mbindeef la mooy dundal meneen mbindeefam bu duggee ca moom ci kàttan borom bi subhanahu wa taala. ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax ne summa sawaahu fa nafaxa fihi min ruuxi. kon ruux mooy mbindeef mi nga xam ne waxtu wu ko suñ borom roofe ci jëmm joojee mën a dund, mën a yëg, mën a mos, mën a xalaat ak yu bare bare. ruux googu nag jonjoog gi muy jonjoog jëmm ji wala relation yi mu am ak jëmm ji nag ay barab yu wute la. waxtu wi doomu aadama nekkee ci biiru ndeyam ñu koy tudde boomoor. ruux am na relation bu bokkul ak beneen, bokkul ak relation bi mu am waxtu wi nit ki génne dugg àddina, bokkul ak relation bi mu am ak jëmm jum nekk waxtu wu mu nekkee di nelaw, bokkul ak relation bi mu am ak waxtu wi faatoo ba nekk barsaq, nekk ci xabru yi di dunduk barsaq. ba tey bokkul ak relation waxtu wu dekkee bis penc bañ tàbbal ko àjjana. kon yi yëpp ay barab yu wuute la yoo xam ne ruux da koy am ak contact ak jëmm ji. kon nga seetlu ne waxtu wu ruux génne ci jëmm joojee dañuy tudde nit ka faatu na wala jëmm ja faatu na. kon ruux kon man nga wax ne dëgg-dëggi faatu mooy rek relation bi mu am ak jëmm ji ruux génn jëmm joojee la ñuy tudd ak faatu. waaye ruux dëgg-dëggi ruux nag moom du faatu. nga seetlu ne lu doy waar la waxtu wu ruux du génne ci jëmm, ndax borom bi subhanahu wa taala ci yërmandeem suy dugal ruux ci tànk yi la koy tàmbulee ba ca fa mujj ca bopp ba. bu koy génne it bu koy nocc it ci tànk yi la koy tàmbulee ba ca bopp ba. kon ruux fépp la daj ci yaram wi. bokk na ci yërmande jooju nag
bañ jëmm ja mën a daw, ndax diggante bi mu koy nocce ñu koy tudde as sakaraat waxtu wu taratar la. bu fekkoon ne rek ca bopp la koy tàmbalee da nga gis jëmm ji ñuy nocc ruwaam muy fere di daw, waaye borom subhaanahu wa taala la bokk na ci yërmandeem nocc gi muy njëkk a nocci roogi ci tànk yi dana tax mu mën a maîtriser wu ba du mën a daw wala du mën a di telli di dal ba rooga nocci ko bam jeex te barab bam tëdd du fa jóg. ñuy tudde sakaraat nag sukuraat moom it mbir mu metti la, waaye day wuute ci nit ñi nag. man nga gis ci saaxir koo xam ne sukuraatam day metti lool, fekk boobu ci baatin bi ak noflaay la ci moom, ndax ki nga xam ne suñ borom ak sukuraatam da caa def da caa tàbbi yërmande du bokkut ak ki nga xam ne sukuraatam nattu la, ndax am na ci ñoo xam ne seen sukuraat day metti lool, yal nañu ci yàlla musal. sukuraat nag baatub sakara la, ñu ngi ko jële ci ku tàggoog sagoom, ndax jamono jot xelum doomu aadama mi ak jëmm ji day mel ni lu ñuy tudde sakaraat xaala la boo xam ne xaala bu doy waar la, dootu am benn contrôle ci moom. mën na yëg nag, xel mi mën na yëg, mën nay gis, waaye dootu contrôler ci dara. moo tax baat boobu sax ñu àbb ko ci ku màndi ci sàngara wala ku màndi ci am ñollu, wala sax koo xam ne dafa mer mu taratar bu jural ko tàggoog sagoom, wala bu dee ahlu tasawuf koo xam ne daan naan ci leeri borom bi subhaanahu wa taala ba mu yóbbu ko ak tàggoog sagoom. moo tax yi yëpp dañ koy àbb ci baatub sukuraat. kon daal ci gàttal loolu mooy ar-ruux. boo ñëwee ci ar-rawxaaniya nag moom it ar-ruux moo koy ëmb, ndax rawxaan moom it bari na ay déggin, waaye buñ ne nit ki dafa am rawxaan, ñaari liñ ci jublu rek mooy day yëg loo xam ne nit ñi duñ ko yëg, wala day gis loo xam ne nit ñi duñ ko gis, wala boog day wax luy dikk ak xeet yu baree bari yu mel noonu. loolu nag ni ko nit di amee wuute na, bari na. ñu koy tudde al quwwat al istishaar la rawxaaniya kaamila bi daaxili jasad, ndax ñuy tudde kii dafa bari rawaan, benn al basira lay doon, benn ab dégg lay doon. isma basira mooy ngay gis loo xam ne nit ñi duñ ko gis, wala ngay dégg loo xam ne nit ñi duñ ko dégg, wala nga yëg ci sa xol nit ñi loo xam ne nit ñi duñ ko yëg, wala nga ko yëg ci saw yaram. loolu ñaare nit ñi dañ leen ku bari ku am boromi rawaan la. loolu nag li koy def ci nit dafa bari, ak jumtukaay yañ cay jëfandikoo dafa bari, ak ku nekk ak culture am ak nang koy amee. waaye nag li nga xam ne moo ci gën a wér, nga xam ne da ngay am basira dëgg mooy ku tege ci yoonu yàlla, kuy sikkar tur yàlla, wala ngay dund tasawuf. ndax ak loo mën a gis, ak loo mën a yëg, wala ak loo mën a xam, li jëm ci barsàq moom, ak li jëm ci bis penc, ak li jëm nit ki ak digg ak boromam, kooku kuy dund yàlla rek moo ko mën a am. bu dee ci aalamul kawni bii nag, nit ki boo ko gisee mën nga xam turam, mën nga xam ay mbiram, mën nga xam ay jafe-jafeem, mën nga xam sax lenn ci ëllëgam, te jëfandikoo woo tur yàlla. ndax am na ci ñoo xam ne ay jinn lañuy àndal, ñu tudd leen rawxaaniya. am na ci ñoo xam ne ay turu jinn lañuy jëfandikoo, ñu tudd leen boroomi rawxaan.
am na ci ñoo xam ne ay borom bopp lañ, dañoo am ay àndandoo wala bokk ay borom bopp lañ ñuy yëg ak di gis ak di xam lu nit ñi duñ gis. yooyu yëpp wuute na ak nit ñi. waaye nag li jëm ci wàllu barsax ak li jëm ci nit ki ak boromam ak li jëm ci bis penc, loolu moom kuy dund yàlla rek, yàlla ju sell moo koy mën a xam. loolu moo wuute ak leneen ne. kon bokk na ci màndarga yi nga xam ne ndax nit ki kii lim yor lan la, mooy nga gis ko ci digalal borom bi subhaanahu wa taala, doo ko ci mën a jam ci benn boor muy yëg lu mel noonu ak di ko gis ak di ko xam. su boobaa mën ngaa rafet njort ne kii la ko may kuy dund yàlla la. bu fekkee nemmi ko nga ci nit nag koo xam ne yàlla may na ko may googe muy wax lu ñëwagut wala muy xam lu ñëwagut wala yu mel noonu, waaye ndigalal borom subhanahu wa taala danga ko ci xeeb lool, kon mën ngaa jàpp ne xañ na la muy jëfandikoo wala seytaane la wala ay jinne la yor, wala nga maanu ci mbiram. kon loolu mooy ar-rawxaaniya mooy bu ñu nit ki boromi rawaan la rek, mooy day xam lu bari loo xam ne xarqul aada la, waaye nag mën naa nekk boromi rawxaaniya loo xam ne sulmaani la wala boromi jinne la wala yu mel noonu. waaye bu dee koo xam ne day liggéey tur yàlla wala day dund yàlla ba yàlla defal ko yëg-yëg yooyu nag, kooku nag mooy tànneef gi. kon daal ci gàttal mën ngaa dégg loolu rawxaaniya mooy li dolli ko ci doomu aadama ci yëgam, mu koy xam wala mu koy dégg wala mu koy yëg wuuteeg nit ñi. loolu mooy alxuwatu rawxaaniya. léegi nag ni ko nit ñi da amee dafa wuute. kon rawxaaniya loolu la buñ ko tuddee ci turu yàlla ak nag kii boromi rawxaana, da ngay dem ba jëmmi turu yàlla yi soppi la def ci yow ak leer goo xam ne da lay muril benn say bët wala muril la say nopp ngay yëg di gis. loolu lañ jubla ci rawxaaniya. waaye nag bu dee ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo wàllu nasaraar, nga xam ne dañ lay génneel rawxaan, génneel la xudaam, loola lañ ci jublu rek mooy comme li ma la wax sànq rek, nga xam ne dañuy tëgg rawaan, nga xam ne sinfun minal malaayika la, day bokk ci malaaka, nga xam ne liñ ci jublu rek mooy leer googoy di gën a yokk seenub gis ak seenub dégg. loolu mooy tëgg rawaan, moom ak leer lay doon. rawaan moom ñaare ak leer lay doon. su dee xudaam nag, moom it boo seetloo baat bi rek, alxadim mooy ki nga xam ne dalay liggéeyal wala liggéeykat. alxadim nag wala alxudaam moom dafa bari ay xeet. mën nañoo tudd xudaam sax jublu ci malaayika, waaye li ci ëpp li ñuy jëfandikoo xudaam nag maanaam jinne lay doon, wala sax mu nekk nit. mooy koo xam ne rek tur wa ngay liggéey da koy tàggat mu yor jëmm ñëw ci mu yor jëmm jëfandikoo loolee. waaw lépp nag ci xudaam ñaari jinne lay doon, ndax bu dee ci wàllu lasaraar buñ lay tëggal rawaan day jaxate la tiisun. waaw maanaam benn mën naa nekk ay buur jinne yoo xam ne yu gëm yàlla la ñuy doon, bu fekkee ci ak leer nga ko jaarale, wala mu nekk ay buuru jinne yoo xam ne saytaane la ñuy doon, wala ay abalis boo ko jaaree ci wàllu sulmaan yi. te yooyu yëpp day feeñ ci jëmm jiñ lay dikkee, day feeñ ci xet gi, day feeñ ci melaw yi, nga mën koo xam. xudaam tamit mën naa nekk nga ñaan dara ñu tàggatal la nit yor jëmm ñëw saafaraal la ko, lu mel noonu. kon loolu mooy alxadim
buñ ko waxee mooy ab liggéeykat, waaye li ci ëpp nag ñaari jinne lay doon yu ñuy tàggat, wala sax nit ko xam ne pour wa ngay liggéey boobu moo koy tàggat ba la nga bëgg mu ñëw def ko, wala jinne joo xam ne jullit la boo ko jaaree ci nooraani xam ne moom ngay tàggat moo dem def la nga bëgg te doo ko yëg doo ko gis, wala nga jaare ko ci sulmaani al abalisa xam ne mooy tàggat loole. waaye lu ci nekk rek am nay sart, am nay melo, am na noo koy xamee it. waaye ba tey foofu am nag wuute ci xudaam boo xam ne day liggéeyal tur wi, ak xudaam boo xam ne day ak jinne joo xam ne day dugg nit ki ci masal. su dee jinne nga xam ne daan dugg ci biir nit ki di ko waxloo wala di ko jëfloo loo xam ne moom ci boppam bu xippee du ko yëg, du ko xam, du ca mën a delluwaat, ñaari xudaam du def loolu. xudaam moom bu fekkee da nga ko jëfandikoo ci wàll masalan ci wàllu njabar, mën nay taxoog nit kooku ba nga xam ne sax nit kooku su demee ba dindi njabar ga bu ko dindee da ko cay delloowaat. moo tax njabar goo xam ne dañoo jëfandikoo xudaam boole la xudaam muy nekk njabar gu doy waar gu naqaree dindi, ndax xudaam ba day taxaw yow nga xam ne waxtu woo ko dindee wala waxtu woo jëfandikoo di dindi njabar ga rek su deñee mu delloowaat ko ca. moo tax njabar goo xam ne dafa ànd ak xudaam mu naqaree dindi. kon daan ci tënk loolu mooy xudaam. ba tey xudaam mën nga cee dégg ne nit ku am jinne di ko liggéeyloo, moo xam jinne ji dala feeñu ngeen defante ay sart. kon daal ci gàttal loolu mooy xudaam wala xadim. kon mbokk yi ci tënk loolu lañ leen indiloon doon leen ko jéem a leeralal ci diggante rawaan ak ruux ak xudaam. muy baat yooyu dañ koy jëfandikoo jublu ci ay maana yu wuute, moo bokk ci li ma jot a leeral ci ay maana. kon ñu leen di jégluwaat ci kàddu yi, lépp lu ci njumte ngeen xam ne gàttug àllu bi la, waaye li ci jub ñu bokk ko sant borom bi subhanahu wa taala. di leen jox dig daje ci beneen waxtaan incha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.